iblis na ne yonent bi na ne iblis na ne borom xala ci bari du meuna mucc ci man mucc ci kenn ci yett ci koy def ben ma rafetal xala ci beutam ba nga xamne du jene ga dindi ak yalla wala ma xopplo ko xala je don fa ko fa ko yi wo xamne du du jaaru wala ma yombalal ko am am ba ba tax mu soppali ko ci lo xamne du deug borom xala neex na mucc ci kenn ci yett yoy ala la ngok de bu fekke ni tay borom ragalul yalla topul yalla du dara fay taxasori yalla rek su fekke nak ni borom gem na yalla bëgg top yalla moy li yonent ne baxna alal jihiw bu nekk ci loxol waji yu de aduna moy daawa ji nga xamne ci nga ci nga mëna war ba xag ci alakhirah motax be nit su yalla yalla rabb adina adina dana ko ne yalla yalla rabb waaw ku gëna moy yalla ci ñun man ak yow de man defuma dara Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah.